auzu billahi mina shaytaani rajim bisimilah wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina Muhammadil makin mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen baax wax di leen ziar di jaajëfal képp koy bàyyi xel seen Nour Darayni TV di leen yëgal bis bi xasida bi nga xam ne moom laa amal mosaan Tabaski bu nag rek muy dëppoo ak samedi le 25 août ñu koy amal fii si kër Sëñ Tuubaa bi muy tàmbali 17h ba 23h di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel jotaay bi di jiital suñu yóbbu nag suñu jëwriñ suñu imam Abdou Cissé nga xamante ne moo fi toog xalifa général ku lumut di taftal suñu jëriñ Maam Ngom ak Serigne Mor Diagne. Auzu billah bismillah inna wali yàlla wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateur Nour Darayni TV ñu leen di ziar di leen jaajëfal di leen ndokkee si weer bu tedd bi ñu nekk di leen fàttali bisub xasida bi ñu ci amal le 25 août fii si kër Sëñ Touba bi 17h ba 23h di jiital si nuyoo bi ak ziar bi imam Abdou Cissé di ci teewal xalifa général des Mourides di ci taftal suñu jëwriñ Serigne Maam Ngom ak Serigne Mor Diagne ak mbokku taalibe yëpp di ñaan seen teewaay yéen ñëpp di ñaan képp ku fi teew yàlla na Serigne bi defal Serigne bi zaahiran wa baatinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.